asalaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo mbir mu am njariñ ci wàllum tul képp koo xam ne bëgg nga sa der dëgër ba ndamal weñ du lu dugg weñ gu ñuul kon boog du lu dugg képp koo xam ne bëgg nga suñu borom musal la ci lépp loo xam ne mooy paaka wala arme blanche képp koo xam ne bëgg nga caa mucc tey ñu indi la ci mbir mu am solo mbir mu am njariñ waaw di jamais vu waaw moom la ko tubaab bi di wax luñ ci mësut gis tey ma indi la ci sekkar boo xam ne képp koo xam ne am nga wërsëgu jëfandikoo ko incha allahu rabbi fépp fu nit ngaddee paak jublu la ngir jam ku la ko loolee dana lemu nit moom du yëkkati arme di la ko dugal sab der mu ngi dugg du am abadan jamian dana yàlla dana ko wàññi jublul ko moom waaw ba du la gaañ du la lor tey ñu indi la ci mbir mu am solo mbir mu am njariñ ci wàllum tul képp koo xam ne bëgg nga sa der dëgër këcc bàyyil xel vidéo bi ndax nit a ko laaj moo waral ñu indil leen ko kon nag tey ñu indil la mbir mu am solo mbir mu am njariñ ci wàllum tul képp koo xam ne bëgg nga amee tul gu dëgër këcc tul gu wóor tul goo xam ni assurant waaw assuré la lay def incha allahu rabbi ndem neex na suñu borom te di la ñaan yow miy déglu vidéo bi bul tooñ bul ci lor kenn bul jël tul rek tax ngay lor nit déedéet tul dañ la koy jàngal ngir kenn du la lor te it bu mu tax mu lay dugal ci fitna ngay coow ak ku la neex déedéet dëkk bi dafa amub yoon kon nag tey ñu indil la mbir mu am solo mbir mu am njariñ ci wàllum tul ba sa der incha allahu rabbi kenn du ci dugal paaka wala di ci dugal ab arme kon ñu àgg ci asalaamaaleykum YouTube ginnaaw buñ leen nuyoo sant leen di leen siyaara di leen ñaana di sàkku ci yéen nit ñaan di wax ni képp koo xam ni yaa ngi tombeek suñuy vidéo ñaa ngi lay wax ba bëggee di jot suñuy vidéo di jàng ci xam-xam bi ñuy jox nga ci barkelu suñu borom di la ci defal xéewal te du aju ngay rang ci benn sëriñ di ca sonn aboneel nga like vidéo bi partager say question ndax am na ci solo am na njariñ te dinañu dimbali ñuy am idée wu defal leen vidéo ci la ngeen soxla tey nag dañoo indi mbir mu am njariñ mbir mu am solo boo xam ni sujet sensible la waaw mooy paaka double tranchant moo tax genre ñu ni mel mag ñi di ko xaw a daw ndax dafa am nit ñoo xam ni dangay ree ba tas waaye ka nga xam ne nag dafa nekk cib àll wala liggéey mooy tax muy dugg cib àll moo xam ab sàmm la moo xam ab mbaykat la moo xam sax moom day dugg ci àll di dagg garab di jaayaat di yóbbu ci jaaykatu garab yi ñuy jënd moo xam ab rëbb la képp koo xam ne yaa ngi dugg bërëb boo xam ni nit mën na la faa dogaale finnaal la wala nga nekk ndakaaru di dox ak genn colin goo xam ne day yiw lool mbaa colin goo xam ni day riis loolu ngay ragal ay nit di la dogaale di nangu la nga yor jëfandikoo sekkari bi loolu jeex na waaw loolu jeex na waaw képp koo xam ne bëgg na laa fitnaal rek wala bëgg naa yëkkati man naay dugal ko sab der mag ñi nee nañ bu góorgóorloo ba ñëw ngir def la ko rek suñu borom day jël loolee mu la bëggoon def wàññi ko ci moom waaw mu gaañ ko moom waaye bu nekkee koo xam ni tey daf laa bëgg a lor jug rek ne dana la lor te amul gàllaaj wala nekkul ak sagom suñu borom daf koy wëlbati xel mi jamono jooju mel ni ku ñu fëggub ab mbéj mu tunne jublu beneen yoon ba dootu dajeeg yow jamihan nag abadan ba di la xalaata lor bu nekkee nag ki nga xam ne dafa góorgóorlu yor ay takkaayam ak ki gàllaajam yor ay paakaam di dogaale ay nit di nangu la ñu yor incha allahu rabbi bés wala dogaalee jël paakaam ne dana la ko jam rek du sotti munul ne daa munul ne waaw tey ñu indi la ci mbir mu am solo mbir mu am njariñ ci wàllum kaaraange kon boog lañ koy tuddee rek mooy tul mooy ndey di kaaraange waaw tul nag dafa bëri façon waaw waaye bii lañ la ci mën a jàngal am na yoo xam ne sa ñuñ ko fee jàngale si tul waaw sa ñuñ ko fee jàngale waaw waaye bii daal lañ ci mën a jàngale moo xam moom li muy liggéey day liggéey ak ay homme de tenue la wala yu ni mel bañ rek ay nit
incha allahu rabbi di jël di ko gaañ mbaa di ko lor ni jëfandikoo secret bi ndax loolu na mbir mu am solo mbir mu am njëriñ ci wàllum képp koo xam ni bañ nga rek arme balance di dugg sa yaram di la lor ba di la faat tey ñu indi la mbir mu am solo mbir mu am njëriñ kon bu ko defee da ngay wut kii ngay gis muy deru kundul waaw deru kundul moom ngay wut waaw mooy kundul tubaab naan ko rateel xawma waaw moom la der bi dëgër nii mu dëgër fit rek te tuuti xaw a nduroo xaj moom ngay wut boo amul deru kundul nga wut deru xaju géej am na mala muñ naan xaju géej boo demee si ñiy jaay garab danañ ko xam boo amul deru xaju géej nga wut deru jasit waaye bu nekkee jasit la doo jël côté biir bi déedéet da ngay jël côté ginnaaw gi moom ngay jël doo jël biir bi li féete si suuf mooy fi li féete si put gi doo jël côté boobu da ngay jël côté bopp bi waaw li féete ci kaw ngay jël ndax jasit moom nii lay def di dox di dem waaye doo jël côté bi nga jël côté kaw gi moom ngay jël boobaa dégg nga léegi boo amee deru kundul ba noppi wala deru xaju géej wala deru jasit ba noppi nga bind lii ngay gis muy mbiru Sëñ Tuubaa muy asmaawul téxli xasida gu bari njëriñ gi waaw xasi ndey di kaaraange la ko mag ñi di woowee dañ naan mag ñi dañ naan nit kuy wët kaaraange mbaa ngay daj ci kaaraange mbaa ngay sonni ci kaar ba am asmaawul téxli moom amatul lay wut man ni ma koy génnee ni mag ñu bari dañ naan yow li nga jot loolu rek doyoon na waaw bu la kenn sonalaat ci kaaraange moo xam lu muy sàkku ci kaaraange kii dafa doy ci kaaraange waaw da di ndey di kaaraange yi bu amoon ku leen yi jur asmaawul téxli moom mooy seen ndey waaw mooy ndey di kaaraange boo ko takkaloon tey jii sa doom du faatu ak lu mëtti doon nag nitu ndox ak day dem ak nag du faatu dana fa des dana dund waaw boo ko takkaloon tey jii ni koo xam ne tey day nekk si xat-xat fóor bu doxee ma nga kaso tey suba ma ngi xat-xat rek lay dëkkee yooyu jeex na takkal ko te aaya ko tooñ waaw boo ko takkalee nit koo xam ne tey jii dafa bëri xol bi li muy tàng wala xolam di naqari nga takkal ko téere baat incha allah loolu dana sedd ci moom waaw kon asmaawul téxli man bu ma ci dugg damay wax rek ndax man mooy sama xasida waaw mooy sama xasida waaw kon da ngay bind lu asmaawul téxli ba mu jeex moom nga koy bind moom ngay wax gone yi ñu bindal la wala nga jënd téere bi seerul 1500 1000 francs lay jar nga jënd benn téere asmaawul téxli jox ko gone mu bindal la ko bu la neexee sax boo paree nga may ko xasida gi mu ciy jàng di la ci fasaale say mbir di gën a dox yàlla di la gën a barkeel moom ngay bind boo ko bindee ba noppi nga daal di koy jël nga lem ko waaw danañ leen wax niñ koy ëwee danañ leen ko wax nga lem ko bu mu mën a doonum téere waaw ndax der yi dafa seer tey mënoo jënd deru kundul mu seer ba noppi nga jël téere bi bëgg koo ëwum nomba fere ga day métti dégg nga waaw te nit lu ndaw rek mën naa faj soxlaam yëpp dégg nga incha allah te na wóor nag waaw bu mu doon lu ndaw rek nga ne mën naa faj soxla yëpp te wóorul kon na sekkare ba wóor nga daal di jël sa deru kundul yóbbu ko ba ca kay ëw de uude ba nga ne ko mu ëwal la ko dégg nga moo xam lu bari nga ci am moo xam lu tuuti bu der bi bariwut mu jël beneen der teg ko ci mu jël deru xar wala yu ni mel mu teg ko ci waaye na ànd ak deru kundul boo ko amul nga wut deru xaju géej boo ko amul nga wut deru jasit kon deru kundul deru xaju géej wala deru jasit boo ci am rek nga ëw ko daal di koy jël di ko takk sa ndigg waaw di ko takk sa ndigg moo xam góor la moo xam jigéen la nga koy takk sa ndigg incha allahu rabbi suñu borom dana musal jëmm jooju takk ko ci ndiggam dana ko musal ci lépp luy arme balance lépp loo xam ne day bëtt der suñu borom dana la ci musal jamee xan nag ba abadan du bëtt sab der tey ñu indil la ci mbir mu am njariñ mbir mu am solo waaw jamais vie ndeysaan waaw tey loolu lañ la ci indi loon incha allah di la wax ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yi am njariñ yu am solo jële yëpp mucc ak mos